bismillahi rahmaani rahim. Son Excellence maa ngi lay yalwaan nga wàcc Omar mooy indi jàmm ndaxam askan wi ñépp a ngi mer. Son Excellence maa ngi lay yalwaan nga wàcc Omar mooy indi jàmm ndaxam askan wi ñépp a ngi mer. li wax ci Tuuba ak Tiwaawan wax ko seeni sëriñ jombaati nag jekki foofii bay dogal ci sa mbir. kuy fal da ngay fal ku saw askan di sopp ka naw waccal mu dem leemu laa tàbbal ci cooba ki lor. ab dof du jiite te kii yëmbul te kun war a faj yelloowul ak pal te koo kii bokkul ak ñi la wër. lim wax Assane Dëgg mu Ahmed Siis dafay xajamal jàmmoo ci sun ñaari réew yii jàmm deefu ko cor. bul bayal as nduxum baykat nga xam nga li xew dogal nduxum gii bu jàllee dootu neex a defar. te maa ngi ñaan yoonu réew mii nañ ko woo mu la yàlla xaalis bu leerul bi muy tuumaal sëriñ si bu wér. tem ñëw ba Tuubaa faram fàcceel nu mbir yi muy gis ci biir jumaa ji lu fiy maasoo ngi def ci lu bir. bu loolu weesoo nu gaaral mbindi mag ñi fi woon mu ñëw janoog gaa yi xam-xam indi firnde yu wér. koo xam ne kii say arab leerul ci benn anam te laquloo xam-xamub lislaam ci fànn gu wér. kon réer a tax rekk ngay linkaar li mag ñi waxoon loo géejuwul noo ca xàmmee ràgg mbaati la wér. fala balaagata kallaa laa wala lughatan wala usula wala fiqhan xamoo lañu tër. koo xam ne kii saa yu àddoo nax wu yuuxu ca kaw ngir xamiwul mubtada bil xukmi mbaate xabar. su dee tarib aaya way mokkal ya ànd di say ngir yàq ga runge yay saf waa ju bàyyi na far. teggin yi réew mii di baaxoo nun gisuñ ko ci yow dangaa safaanoo ki teggin kenn xamul ku la yar. teggin yi réew mii di baaxoo nun gisuñ ko ci yow dangaa safaanoo ki teggin kenn xamul ku la yar. nee naa accam ab xolam neexul jëmmam rafetul. Son Excellence maa ngi lay yalwaan nga wàcc Omar.